ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbàkke xalif Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ci ndigalul sëriñ Abdou Khadir Ndiaye xalif sëriñ Darou Assane Ndiaye kaddu yu ndigal ak sant ak soññe yu bàyyi ko ci sëriñ Abdou Khadir Ndiaye xalifab sëriñ Darou Assane Ndiaye sëriñ Ibra Jëmb Ndiaye yore kaddu mboolem njabootuk sëriñ Darou Assane Ndiaye. asalaamaaleykum bokki jullit yi bokki taalibe yi njabootuk sëñ Darou Assane taalibe yi sëñ Darou Assane soppee sëñ Darou Assane sëñ Abdou Khadir mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci ndigal lim joxe woon ci màggalu sëñ Darou Assane gi ngir kenn ku ne màggale ko këram ak njabootam ci jàng alxuraan ak xasiida ak listixfaar ak salaatu ala nabi sëriñ bi nag ñaan yim ci tegoon mu jaaroon ci làmmiñu Ahmadou Jong mi nga ñaan sunu borom jotale nu ci ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem jullit ñi sëriñ bi mi ngi sant jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ak biir réew mi cotisation yiñ doon soññe ngir waajale ko màggal gi nañ wéyal soññe boobu ba àgg ci le 16 janvier 2021 ñu bokk tase Touba ci kër sëñ Ibrahima jëmb gi ñu daa tase dañ fi fekk jëwriñ yi ko daa saytu te ka ca jiitu di Alaaji Góora Binta mi jiite fédération bi kuy ñëw indaale sa versement ñu dajale ko li ci sëriñ bi digle mooy ñu def ko ci kër sëñ Darou Assane gi lu dul rek liy des ci keesug daayira bi ngir saytu mbooloo mi kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Alaaji Góora Binta nag mi ngi yëgal mbooloo mépp ni leen siyaare biñ daa siyaare sëñ bi ci bis boobu di la 16 janvier dañ koy amal dañ ko daa amale kon bu tëkkusaanee na ñëpp tase ci tànt bi ñu nekk sëriñ bi mu génn soññunu ñaanal nu dénk nu delluwaat tàmbali liggéeyub 2021 jëm 2022 yàlla na nu ca yàlla àggale te jàppandil ko te yéwénal ko sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum. sëriñ Darou Assane Ndiaye la yàlla gërëm gorus jullit la njàmbaar ga raw na kemam murit saadix la woon xel lu boole ca xam te fonk diine lislaam te sàmm ngorom di taalibeb Seexu Bamba jox ko mbiram sax ca ndigal muñ ba yàlla jox ko cëram barke teraanga ak yiw du jóg fa këram njabootam du xiif du mar du réer du gëlëm na buur yàlla dolli leer ya ful ngërëmam njaboot gi am fan bu gudd wér gi yaram bay jëgal communication la qualité fait la différence.